auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuubaa ñu fas yéene tàmbali meññetum irwaa un nadim min azbi hubbi sheykhil xadim xaadimul xadim moo ko doon indi ci waxinu wolof tey ñaan mu doon liggéey borom Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu bu mu nangu te barkeel ko faw ci barkeem auzu billahi min asheytaani rajim wa inni u'iiduha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim rabbi auzu bika min hamazaati shayaatiin wa auzu bika rabbi an yaxduruun bismillahi arrahmaani arrahim allahumma bi xaq wajhi llahi taala alkarim salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana muhammadin alfaatihi lima ughliq wal xaatimi lima sabaqa naasiri alxaq bilxaq wal haadi ila siraatika almustaqim wa ala alihi wa sahbihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim salaatan wa salaaman wa barakatan taquudu biha lisheykh alqadim maxtarta wa radita lahu fi lxaali walmaali awnaka yaa muin wa bika nastain noo ngi fas yéene indi fii irwaa un nadim ci waxiinu wolof tey ñaan sunu boroom mu dimbalinu ba mu mat te sell te barkeel te nangu ci barke borom Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu waxiinu arab nag du neex indi lépp ci waxiinu wolof wala du doon luy jariñ wolof yi moo tax ñuy waxe ci waxiin wu ñuy jariñ wallahu aalam auzu billahi min asheytaani irrajim bismillahi irrahmaani irrahim man muhammadul amin jóob moom sëriñ ahmadu jóob moom dagana maay wax tey sàkku ndimbal ci yàlla ci liggéeyal sëriñ bi maa ngi sant yàlla tabaraka wa taala mii leeral suuf si ci ay xaritam di leeral ci ñoom yoonu yonent ya alayhimu salaatu wassalaam te moo di yoonu wéetal yàlla tabaraka wa taala ak jaamu ko ak bàyyi lu dul loolu te xaritam yooyu ñoo donn ak njub ci ñoom ci noot seeni bakkan maa ngi sant yàlla tabaraka wa taala mi def loolu tey julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama wa barak moom mii kilifa ñépp tey setal xol yi ñi koy jublu ci yàqi seytaane ak jax-jaxeem maa ngi julli ci moom ak i ñoñam ak i saxaabaam yamatal kóllëre ya te daan jàpp ci kóllëre yàlla ak i digam ginnaaw loolu ndegem sunu boroom day def téeméeri at bu nekk mu boole leen ak waliyu wu leen di wan ak njub ak lu dul ak njub nun ñi nekk ci xarnu fukk ak ñeent sunu boroom xéewalenu sunu sëriñ bi sedd sunu xol nun ñëpp tey sëriñub jullit ñëpp te moo di ahmadu moom muhammad moom xabibullaahi yàlla na ko sunu boroom wattu te wattul ko léppam te sant jëfam te féetewoo léppam te moo gën a siiw ci ahmadu bamba al mbakkiyu mii liggéeyal yonent ba dëkk màkka sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak ma bëgg indi ab dog ci ak dundam ngir ñi ñëw ginnaawam tey bëgg a xam dara ci ay mbiram ak i mayam man nag maa ngi waat ci yàlla tabaraka wa taala te koy waataat ba tey ni xamuma lu dul lu tuuti ci moom te duma mën a indi lu dul lu tuuti nan laay mën a indee lu ëpp wala lépp waaye damay nooyal yoon wi ci képp ku sopp tey ñëw ci sama ginnaaw te yàlla tabaraka wa taala ubbi ko baril xam-xamam def ci am xelam jëriñ ci jaam ñi ngir sàkku ngërëmul boroomam yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka nee na mbindee fi njabootu yàlla lañu ki ci yàlla gën a sopp moo di ki gën a jëriñ ak njabootam ba tey dañuy wax ne ku leeral dunduk aw waliyu mi ngi mel ne dekkal na ko kon jàpp leen dog bii tudd irwa un nadim min azbi hubbi cheikh al qadim màndal aji naanandoo ci ndox mu neexum sopp sëriñ bi képp ku ci gis loo xam ne yéemu ko ngir sama ñàkk sori na ma jéggalul yàlla tabaraka wa taala te suturaal ma te bañ a bàyyi ndax dana gis lu bari lu ko yéem mu wecci loola te téere bii lu ñu jiital la waaye téere bu mag ba moo di minanul baaqil qadim fii maathiri cheikhil xadim bu sëriñ basiiru moom sëriñ bi yàlla na ko yàlla tabaraka wa taala sàmm te guddal fanam te baril njariñam ci ñépp ni mu ko defale sëriñ bi téere bu matal la te bari njariñ lool ci képp ku bëgg aw yiw te ciy dox yàlla na ko yàlla tabaraka wa taala mottali te nangu ko te tasaare ko ci àdduna bépp te defal ko ko ab denc fa moom ëllëg akuk tudd
ci gannaawam ci àdduna ci barkeem ak barkeeb ki ko def ak ki ma ko defal te nangul nu sunu téere bi itam nooni matal ko tasaare ko ndax sunu borom ngëneel la te moo féetewoo lépp fi ak fanu jëm te moo mën a maye ak dëppale ab dog ci xamle sëriñ bi ak i mbiram ba ca làqu way juram sëriñ bi mi ngi gane àdduna ci atum charaa ci gàddaay gi mooy junni ak ñaar téeméer ak juróom-ñaar fukk am nañu wax ne bi charin te mooy junni ak ñaar téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñaar ci kër baayam ci Mbàkke Bawal ci wetu fi yoonu saxaar gi nekk léegi alxaaji xaamidu bnu osmaan alfuutiyu at tiliriyu nee na ci ñeenti way sëriñ bu mag bi atum charan la gane àdduna làqu ci atum wamsasin ak dundam di juróom-ñaar fukki at ak ñeent am na ñu wax ne ak ñaar ci weeru tamxarit la làqu guddik àllarba ginnaaw ñaar fukki fan sëriñ bi ci diggante ñaari way juróom la nekkoon ba toll ci waxtu dal jàng aw turam moo di ahmadu moom muhammad moom xabibullaahi moom muhammad mu mag ma moom xabibullaahi mu njëkk ma moom muhammadul xëyri maam maharam moomu di maami way juram moo sancoon Mbàkke Bawal ci atum chaqdadin mooy junni ak téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay gi waaye dëkku fa dafa dël ab taawam muhammadu farimata magi maam Balla waaye bokkul ak moom ndey féete moom jolof fala barabam nekk ñu koy siyaare askanu sëriñ bi nag tukkuróor la ay maamam weti fuuta lañu jóge ñëw jolof siiw na itam ne ñoom ci suufus gànnaar lañu jóge ñëw fuuta seeni mbokk ci naar yi ñooy aalu moo di nal la ñooñu nag nee nañu ay sërif lañu sama mbokk sama sëriñ moxtaar bintaloo moom sëriñ ibrahim sëriñum ñomreloo nee na ma dégg na ci sëriñ bi luy dëgëral loolu ndax mas nay wax ak moom ba tudd ak giir ci naari ñoo xam ne dañuy wax ne ay sërif lañu mu ne ko xanaa xamoo ne ñooñu sunuy mbokk lañu mu daal di koy wér ne kon ay sërif lañu man nag maa wax ne ñii seenug sërif donte kenn waxu ko kenn déggu ko itam seenu melo doy na seere ndax jikko yu rafet moo nekk ci ñoom ak yaatu dënn aku lewet ak jàmbaare ak farlu ci aw yiw ak diine ak sori jëpp jikko ju suufe way juróom wu jigéen moo di jaaratullaahi maryamu buso moom muhammad xamaad moom aliyunul buso biyu ñii moom seenug sërif lu wér la seen askan itam boo ko dee topp ma ngay daytalu ca seydina xasan moom ali ibnu abi taalib karamallahu wajha kon sëriñ bi sërif la ci ñaari wet yépp am na sama mbokk mu xam lool suufus fuuta nee na ma mas naa jóge mbàkke jëm bomba gi nga xam ne mooy dëkk bu mag calaaw romb ay gent ñu ne ko mbàkke yi fii lañu dëkkoon ba tey am na ku bokk ci ñooñ ba nee na ma mbàkke yi seeni mbokk lañu wala fi ñooy wax mbàkke di weccee xë ak kaaf lii nag wérul ci man li ma njortu moo di aw sant la wu yàgg mel na yeneen sant yi làkkat yi waaye ñaari wax yi dañuy dëgëralante di wane ak dëggu mbusoobe yi ñoom nee nañu seen dëkkuwaay ci fuuta mooy gollare barab yi yépp nag sorewuñ mboolem barab yi ak wax yi am na jeexiti dëgg yuy tegtale ne sëriñ bi ñaari askanam yépp ay sërif lañu ba mu matee tàmbali jàng la ko way juróom jox nijaay lenqeem muy sëriñ muhammad mu tàmbali di ko jàngal ba mu dëgër tuuti bi mu yewwoo ci araf yi la ko jox koo xam ne nijaay la ci moom ak soxna jaara itam muy tafsir mbàkke numbe moom muhammad soxna moom maharam mi ma tuddoon ci gannaaw moom moo bokk ak soxna astawaalo mii ndey soxna jaara ndey ak baay ba mu nekkee moom da daan nekk mbàkke noor bu newetee mu nekk jolof li ci ëpp bi muy faatu sëriñ bi jege naa wat am na ku wér ku ma nettali ne ma sëriñ bi moo ko wax ne bi tafsir di faatu la tajidan na la toll mu daal di dellu si ci sëriñ moor radiallahu taala anhu di farlu ba mokkal bu rafet wér lu itam ci ñiy wéral boobee lii lépp ci wetu sëriñ moor la woon ndax daawu ko sori boobu sëriñ Mamoor Jaara radiallahu taala anhu daa nekkoon ci weti dëkk yi nekk foofa ci kenn ci ñiy wéral léeg-léeg mu ñëw am weer wala ñaari weer door dellu booba Saalum lañu nekkoon ca jamonoy mabba moomu doon jihaad ndax sëriñ moor ak waa këram dañoo àndoon ak moom ak ñooñ jolof ak li ëpp ci ñooñ bawal bi mu faatoo la ñëpp dellu si sëriñ moor itam dellu si ànd ak Lat Joor nijaay jooja des fa akuk njabootam
sëriñ bi itam des fa ngir jàng xam-xam tàmbali di jàng ci baayam bu ndaw Sàmba Tukulóor Ka doom la ci yaay ju ndaw ci sëriñ Mor Anta Sali radiyallahu taala anhu ba jàng téere yi ñuy tàmbalee ba yeewu tuuti ci xam-xam doora dellusi ci sëriñ Mor booba ma nga Pataar nag ab dëkk la bu nekk ci wetu kër Amadou Yàlla gi nga xam ne fa la Lat Joor dëkkoon booba ndax daa bëggoon sëriñ Mor lool jàppe ko sëriñ bu muy diisool ak dellu ci ay xalaatam moom sax bëggutoon a dëkk ak moom ndax xemmemul seeni alal ak seeni nguur waaye maslaay njaboot gi moo ko dugal ci mu daarante ak ñoom Lat Joor da ko daan dëkkal fépp fu mu dëkk sëriñ bi itam daawul nangu ñu bokk benn dëkk ndax booba day jàng ak a jàngale te ñaar yooyu dañoo soreek ak nguur moo tax mu daan dëkk ci wetam bu ko soxlaa mu mën a ñëw ci lu dul coona wala ak yeex sëriñ bi daal di dëkk ak sëriñ Mor radiyallahu taala anhu di jàng farlu lool ci mokkal ak xereña li muy jàng ba mujj mu raw ci fànn yépp léeg-léeg daana dikkal Xaadima Jaxate Kala booba moom daa dëkk ak Lat Joor di ko atteel nekkoon itam ko sori lool ca fànni xam-xam rawante naag waxinu arab ak i way nekkoon ku siiw lool ci rafet ay way sëriñ bi da daan ñëw ci moom ngir sew-sewi waxinu arab léeg-léeg mu ëndaale ay bayit yu mu def jox ko mu xool ko xoola arut bi ak naxu bi ak waxin wi léeg-léeg mu ne ko nii la gëne ba mujj bu ko sëriñ bi wanee ay bayit danaa ko indi ma mokkal ko waaye lii nekkul lu may wéral noonu la sëriñ bi ànde woon ak moom waaye jàngul ci moom benn téere ba tey am na benn boroom xam-xam ci naari bu nekkoon jaañ tudd Muhammadu bnu Muhammadin il Karim bokk ci banu Daymaan ngirug doomi Siidil Faadil ñi ëpp Muhammadul Yaddaaliyu lañu koy wax bokkul ak boroom az-Zahabul Ibriz ci at tafsir ndax Yaddaaliyu moom ci Daymaan la bokk waaye mu yàgg la sëriñ bi daana ñëw ci moom di jàng xam-xamu bayaan yaakaar naa ne waxaale na itam mantiq ci ay nettaleem yi mu nu nettali wallahu aalam bi sëriñ Mor radiyallahu taala anhu xamee ci moom ak kewe ci xam-xam yi ak sawar ci jàngale ak mën a laa biire la ko féetale li ëpp ci njàngale ma daana ko jàngal ab bind ci téere bi mu toll bind boo xam ne jàngagu ko wala ci beneen téere bu mu jàngul ngir bu borom bind boobee ñëwee mu man ko koo jàngal ngir wóolu xam-xamam akuk déggam loolu tax ñu bari far doon jànge ci moom sëriñ Mor itam gërëm ko lool sëriñ Mor itam gërëm loolu bi nga xamee ne Lat Joor jóge na kër Xamadu Yàlla dem Sogeer gii dëkkam bu mag ci Kajoor la ànd ak sëriñ Mor radiyallahu taala anhu mu sanci ca wet ga tuddi ko Mbàkke Kajoor am fa ñaari at doora làqu ci atum sësin weeru tamxarit mas na maa dégg ci sëriñ bi mu naan bi sëriñ Mor radiyallahu taala anhu di waaj a làqu toog na ci weti boppam wàcc alquran bi sub altine mu làqu ci guddik talaata googu ñu yóbbu ko déqale gi nga xam ne ab dëkk la ci dëkk yu ndawi kokki ci wetu mbaakol sëriñ bi àndoon na ca denc ba doon dox ak ñaari tànkam léeg-léeg am ku bëgg mu war aw fasam di ko gaaral mu ne ko dox ak samay tànk dama gënal ba ñu dajee foofa mbooloo ma bari lool ba jéggi dayo lañu jiital sëriñ Tayba Muhammad Ndumbe Mar Sill ngir mu jullee ko insha allahu taala danaa ko tudd bu may indi mag yi seede ci sëriñ bi ba ñu noppee ca denc ba la sëriñ Tayba wax mbooloo ma ñu dégloo te ànd ak dal ba ñu ko defee mu taxaw waar leen jaale leen ñoom ñëpp sëriñ bi noppalu gën a jagleel sëriñ bi ak tudd ne sëriñ Bamba ndax noonu lañ ko daan tudde boobee mu ne maa ngi nii booba ma nga fa catul mbooloo ma mu ne ko jegeel mu jege tuuti ba mu koy gis di mën a dégg li muy wax moom it muy mën a dégg li muy wax ci lu dul kàddu gu kawe ndax booba day bañ a jigg mbooloo mi mu ne ko jegeel mu ne ko maa ngi dégg mu daal di koy jaale sëriñ Mor radiyallahu taala anhu na mu gën a rafete ne ko damay sàkku nag ci yow nu ànd maag yéen ne ko damay sàkku nag ci yow nu ànd maag yeneeni mag yu maaseeg man nu dem fa Lat Joor jaare ko ko ba xolam sedd ndax xaritam la woon doonoon itam ab sëriñam bu muy diisool bu nu demee nu xamal ko sa taxawaay samp la fa moom mu teg la fa mu tegoon bu nu demee nu xamal ko sa taxawaay samp la fa moom mu teg la fa mu ko tegoon bu boobaa aw yiw képp nga ciy gis lii moo di sama xalaat ana yow luy sab xalaat sëriñ bi ne ko li nga wax ci jaale gi ak dénkaane bi rafet na lool yal na la ci yàlla tabaraka wa taala fay aw yiw fegal la lor amma mbirum buur boobu moom man duma dem ci buur yi bëgguma itam seen àdduna duma sàkku itam teraanga ci kenn ku dul yàlla tabaraka wa taala mi moom buur yi mbooloo mépp ne tasax
aka wax bu dee ñu baax ñi moom li leen yéem moo di kàddu gi mu wax nga xam